ba nee nañ sëriñ bi bu mësaane dégg soxna si wax loolu day bàyyi ba ñëpp tëdd mu dem ba ci digg village ba mu taxaw fa di julli te booba lislaam sax toggoogu ko lenn ci charia maanaam matagul ñu koy wax jullil wala defal nangam mu dem taxawee loolu di ko def moo tax dañuy wax ne ab yar jarul wax ju bari ñun nag suñuy wax day bari ci suñu yar ba suñu doom yi dañuy tiit waaye ab yar ndekete mooy del jëf muy gis del jëf sa doom di gis ndax fi ne nii des fois xale yi wax dara ñu ne fu mu ko déggee nañ xool kër gi ba xam wala ñu xool mbedd mi wala ñu xool école ba rek xëyul koy wax ko da ko dégg rek bu ko déggee rek da koy répété parce que day dàpp ne lii muy wax nii mooy li war a mën a nekk moo tax soxna Jaara nag da daan jëf ay njabootam di gis moo tax loolu mate woon na ndax jigéen dafa war a nekk damay wax ne dafa war a nekk buusala al buusala mooy GPS wala ñu koy wax localisation boo ko laajoon ñii di dem Barcelone ñoom xam nañ luy GPS mooy lampe bi nga xam ni moom la ñuy teg ci kaw gaal gi nga xam ne bu ñu réeree guddi moo leen di guider lampe boobu bu la réeree nga réer waaye bu la guidee rek wan la yoon nga dem jigéen kooku la war a doon. soxna Jaara xamoon na loolu maanaam ndax moom xamoon na ni jigéen tastaqimul umma bi istiqamatiha wa taawaju bi wijajiha jigéen day jubee ci njaboot day jubee ci jubug wayjur waaye mën naa réere tamit ci réerug wayjur loolu taxoon na ba nga xam ni moom mu feesoon place mate ko te tal ak njabootam ndax it nag jigéen dafa war a bàyyi xel ni moom wasifa bi njëkk maanaam fonction bi njëkk mooy biir këram. foofu laa bëggoon ñëw ak yow sax. incha allah kon dinaa la bàyyi xam naa ne da nga fa ñëw waaye daal ala kulli xaal soxna Jaara daal moom xamoon na ni daal jigéen la balaa dara xew terewu ko woon jaamu yàlla terewu ko woon toppatoo ak njabootam terewu ko woon a nekk nag mate ak jigéen yi. macha allah.